Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen sunu mbokki internet yi ñëwaat nañu ak yéen ci vidéo bi ñu leen di defal tey vidéo bi ñuy def ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañu leen di sant ci ni ngeen di abonné ak ni ngeen koy partagé ak ni ngeen di bësee cloche bi ñu leen ciy sant bu baax a baax di wax nag vidéo bi dafa ñëw ci nit koo xam ne boroom këram daf ko mere mu neexal boroom këram bi bañ xam nga loolu day am walla nit koo xam ne pàppam daf ko mere mu neexal mu bañ walla nit koo xam ne xaritam daf ko mere mu neexal xaritam bi bañ kooku laa la wax ni walla keneen ku mu mën a doon ku la mere rek nga neexal mu bañ dangay def lii jëlal lii rek saa yoo jullee ba pare nga yéene ci sa xol kooku meram jeex seen diggante nga wax yaa arhamar rahimin yaa arhamar rahimin yaa arhamar rahimin xam nga wax nga ko ñetti yoon yaa arhamar rahimin nga wax allahumma ij'al ghadabahu bu fekkee sa jëkkër la ghadabahu ngay wax bu fekkee sa papa la ghadabahu ngay wax bu fekkee sa mag bu góor la ghadabahu ngay wax bu dee maanaam ki la mere daal bu dee góor la ghadabahu ngay wax bu fekkee ki la mere jigéen la ghadabaha moom ngay wax allahumma ij'al ghadabahu bu dee ko jigéen moo la mere nga wax ghadabaha foofu rek moo am séparation ghadabahu bu fekkee ki mer góor la ghadabaha bu fekkee ki mer jigéen la allahumma ij'al ghadabahu bardan wa salaaman alayya lii soo koy def du yàgg rek jubboo bi amaat te bu joo bi amee dafay gën a neex lu njëkk la kon mu ngi noonu dangay def saa yoo jullee rek nga wax yaa arhamar rahimin yaa arhamar rahimin yaa arhamar rahimin fekk ne soxol yaa ngi ci yéene jubboo ak diw nga wax allahumma jaal ghadabahu bardan wa salaaman alayya bu dee jigéen allahumma jaal ghadabaha bardan wa salaaman alayya bul fàttee abonné te partagé ko. Je vais essayer de le résumer en français même si je n'ai pas un francisant mais je vais essayer pour vous satisfaire. Après la salutation et la prière Sayyidina Muhammad alayhi salatu wa salam, priez pour lui, dis Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa sallim. Notre vidéo d'aujourd'hui, c'est pour vous donner une occasion qui lave le cœur de votre ami, votre mari, votre femme, votre père, qui est fâché contre toi, et que tu fais beaucoup de choses pour qu'il retourne réparer votre amitié, il a refusé. Après chaque prière, quand tu termines chaque prière, dis Ya Arhamar Rahimin 3 fois. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin. Après, dis ceci Allahumma ij'al ghadabahu. Si qui t'a fâché, c'est un homme, dis Allahumma ij'al ghadabahu. Si c'est une femme, dis Allahumma ij'al ghadabaha. Après, Allahumma ij'al ghadabahu bardan wa salaman alayya. Allahumma ij'al ghadabahu bardan wa salaman alayya. Une fois. Après, Ya Arhamar Rahimin 3 fois, dis Allahumma ij'al ghadabahu bardan wa salaman alayya. Inch'Allah, si tu le fais, il va retourner vers toi, Inch'Allah, surtout avec tes façons. Il va retourner s'il vient vous
seraient des amis les plus proches, entente et tout cela. N'oublie pas de partager et d'abonner et de prier sur le prophète Sayyidina Muhammad alayhi salatu wassalam.